dugg leen fii génn leen fii marabu yi génne fii ay kii yooyu gëmuñu loolu li ñu gëm le virus est là il faut l'attaquer et le tuer soit pour insulter ou envoyer des messages waaw jël leen seen course nag rey virus bi mu dee wala ngeen noppi may ñu jàmm nag loolu rek lañ ciy laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi nuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene yëkkati ay kàddu rek mu jëm ci li nga xamante ni mooy li lëmbaaje àdduna bi yëpp di tawat ji di coronavirus. jamono ji nga xamante ni Sénégal kilifay diine yi ak kilifay aada yi ñi ngi àndandoo ngir di ci wut saafara, mu am benn waay bu yëg boppam bu fuuy bu bew ñu di ko wax El Hadji Ndiaye mi nga xamante ni bii mooy borom télévision bi ñuy wax 2STV. mu yëkkati ay kàddu amul fu mu koy jëme lu may ci sëriñ si nag la wax génnewu ci benn tarixa, sëriñ sépp la boole dal ci seen kaw ni leen bu ngeen manee da ngeen di ñaan virus bi jóge fi. may xamal Alaaji Njaay ni ko sëriñ si ñaan rek lañu man, yàlla mi ñuy ñaan moom mooy maye. kon su fekkee tawat dafa am nga jóg dal ci kaw sëriñ si ni leen seen kurus yi ngeen yor bu ngeen manee ñaan leen tawat ci jóge fi, daanaka sax dem nga ba ni leen bu leen nu fontoo daf leen ko, walla ngeen toog di leen yuuxu mel ni kuy wax ak say doom. ma lay fàttali Alaaji Njaay ba nga juddoo ab sëriñ la tudd, boo faatoo ab sëriñ lay jullee moo lay ñaanal. kon yuuxu yi nga yuuxu di gëddaati di ko wax sëriñ si da nga ñàkk xam rek, waaye loolu kay scientifique yi nga ko waroon a wax, wala médecin yi nga xamante ni bii sunu boroom jay na leen ba tawat ju jóg ñu mën a wut vaccin bu koy faj. nguurug sunu borom gi jaam bi ñaan lay def waaye du siif sunu borom. sëriñ si da nga bëgg ñu siif sunu borom, déedéet. da nga koy xool ci sa bopp yow. sa télévision bi ñu ko tuddee RTS 2 nga xamante ni ci RTS la dépendre, li ma lay wax lu ma xam la. doon nga daw ci gannaaw ay nit di leen jaamu noo xamante ni ab taalibe sax du ko jaamoom sëriñam. lu ko waraloon bëggoon am autonomie jot ci sa télévision. lii ma lay wax ni dama cee am lu ma leer, ndax am na kilifa goog 2003 bi mu fi bàyyi ko waxtaanam yu am solo yi mu doon def man maa ko dajale muy juróom-ñaari kaset. jamono yooyu yaa ngi doon defar kaset yi musique muy yi ñu doon déglu ci magnétophone yi. waxtaan yooyu de ba ma ko dajalee ka tax nga defar ko te laajoo ci benn dërëm dub sëriñ, du woon sax ab ministre, waaye li nga doon sàkku ci sa télé bi defoon nga ni man na ca dara, moo tax kaset yooyu tasaaroo na ci Sénégal. ay préenregistré nga ko defoon laajoo ci benn dërëm ngir am loo doon lijjanti. kon lu la teewoon a dem directement ci état bi jël la nga bëgg. ndagam état bi nga xamante ni bii ay nit dong la ñu yor, boo ko soxlaa yow da ngay am fooy jaar, waaye doo dem siif état ba. nit yàlla itam di sunu sëriñ sii bu mbir xewee dañuy ñaan sunu borom waaye duñu siif sunu borom. Alaaji Njaay da nga xamut sëriñ si duñu ay yonent. nga jox la un exemple. yonent bi nga xamante ni ku yàlla bind moo tax di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njibar nañ ko tabbal ko ci ab teen, njibar ga jàpp ko te moom la yàlla yónni de. mën a taxul mu xam ni njabar gaa ngi ca teen ba dem dindi ji ko. njabar ga jàpp na ko
ba sunu borom moo wàccee sóoratu fallaxi ak naasi te Moussa Ka nee na keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi mocce ko xayru naasi te moo na moom day moom la sunu borom def mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow da nga xamul ni nit yàlla yi am na lool bu jógee sax dañuy rusa ñaan sunu borom ngir mu jóg fi ma jox la un exemple ñaan sunu sëriñ si ñaan lañu man yàlla mooy maye maa ngeeg lettre bu sëriñ Tuuba bind borom Daarul Muxti di ko xamal ni ko weeru Shahbaan wee day weesu damaa gisoon loo xamante ni ci yow la jëm si te loolu de bu egsi woon say noon danañu ree say soppe danañu jooy mu mel ni kon sëriñ bi dafa gisoon wàcc liggéeyu borom Daarul Muxti mu ni ko nag ma ñaan sunu borom ngir loola bañ a egsi ba ma ko ñaanee toog naa ba defe ni sunu borom dafa nunguwul ñaan gi waaye weeru Shahbaan wi nu nekk di baraxlu bi nga fi fanaan see booba borom Daaru Muxti dafay jóge dem Njaaréem mu ni ko bi nga fanaan see bi ma jullee fajar ba noppi la ma sunu borom xamal ni ñaan nga kat nungu na ko nga xam ni kon sunu borom toog na at doog a nungu ñaan nga nit yàlla yi yow ni nga yaakaaree ni noonu la ñuy raisonné mbir mi du noonu te it ñoom mën nañoo ñaan sunu borom waaye mbon gi nga xamante ni bi lëndi na mbon gi nga xamante ni egg na ci góor di sëy ak góor jigéen di sëy ak jigéen mën naa tax nit ñu baax ñi bu ñu ñaanee yàlla sax yàlla du leen may ndax bon gu ëpp ndax Lóot yonent yàlla Lóot ab yonent la woon jamonoom day sunu borom tukkaloon na àdduna mënoon na leen yónnee virus waaye yónneewu leen virus dafa tukkal àdduna ndax seenu mbon ci góor ak góor guy sëy kon mbon gu landi gii nu nekke mën naa tax nit ñu baax ñi bu nu ñaanee sunu borom du leen may te sun sëriñ sii ngay wax naan bu ngeen manee ñaan leen ma di la xamal ni am na mbas mu fi amoon feebar bu ñu doon wax peste mu ngi déclaré woon ci weeru avril 1914 moo na moom day booba Serigne Touba ngi fi El Hadji Malick ngi fi maam Limaamulaay ngi fi mag ñu baax ñépp ñu ngi fi woon te teewul épidémie boobu lor fi nit ñu dul jeex sunu borom bu naree dara yóbbu la ci benn station jox la daraja nga xamante ni fanaanee julli ak a wér di moo la ko war a may mën na koo xayma ci ab nattu teg la ko xool ba xam gëm nga wala gëmoo sëñ Moussa Ka nee na la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma boo demee ci boromam ma ngay wax sëñ Tuubaa naan ko bu nattu jógaa ba jëb si ci njabootam mu dër loo ko ngir ànd ak boromam kon Alaaji Njaay xamadi réew ak fuuy moo la jàpp sëriñ si dey am nga foo leen tegoon lii rek laa bëgg nga leeralal ma ko Cheikh Mahamad Lamine Baara bi mu doonee xalifam sëriñ Touba ñëw nga Kazu Rajab Touba sa kaakay télévision yépp nga indi ko waxuma la def direct màggal ga waxuma la màggal ga waaye ba mu jàllee sëriñ bi def naa Madina Mbooba la doon dem ngan topp nga ko ba Madina Mbooba di direct ngan nga lu ko waraloon loo bëggoon lu tax bi fi Alaaji Baara jógee Kazu Rajab ba ngi fi waaye defatoo ko am na loo doon dàq booba am na loo bëggoon waaye yàlla taxul woon gëm taxul woon nga doon ko def kon bu nu fontoo amunu lu may sunu sëriñ sii tawat bu amee ab docteur a koy faj sëriñ la mu man mooy ñaan yàlla waaye duñu siif yàlla dañu naan yàlla sunu borom noo ngi lay ñaan nga jële fi mbas mi sunu borom nag mooy xool kañ la ko fiy jële kon soo nekkee ci sa télévision gars yi toog nga toog fële jaaxaan di yuuxu sëriñ si danga xamante rek fii nga fi nekk ci plateau RTS ci mbiri làmb dem bay xeex jógante di dóorante ay kurpeñ en direct ñépp di ko gis
loolu ak manquité la ci yow booba say intérêt la ñu menacé woon moo taxoon nga doon jóg di xeex en direct ñëpp di ko gis tey jii nag am nga pouvoir yoo xamante ni egg na ci hey yéen ministres yi nga xam ne ay ministre de la république ngeen man de duma ministre waaye ku ma ci wooti téléphone jëloo ma menacé leen da ngay yem ci ministre yooyee xañ na yaa tax xam na yaa xam la tax nga di leen menacé te bàyyil nu fi sunu sëriñ si am nga xamante ni amuñu lu may ñoom kon boo amee ay pouvoir bay menacé ay ministre amoo pouvoir yow tax ngay menacé wala ngay xas wala ngay yëkkati kàddu yu teggiwune wut di ko teg ci kaw sëriñ si loolu laa bëgg nga xam ko ndax amuñu lu may sunu sëriñ si tawat nag bu ñëwee sëriñ si li ñu man rek mooy ñaan yàlla ndax peste bi fi nga xamante ni avril 1914 la fi déclaré woon fi la fekkoon mag ñu baax ñëpp waaye teewul ndakaaru googu junni nit ak ñeenti téeméer faatu nañ ca Yoof junni ak téeméer faatu nañ ca nga xamante ni Dakar Plateau googu diggante weeru mai ak décembre 1914 lakk nañ fa junniy néeg ak juróom-benn téeméer 1600 cas yoo xamante ni bii fii ñuy woowee tey Dakar Plateau fa la ñu ne woon lakk nañu ko nga xamante ni demoon nañ bay wax ni tubaab bi ñoo def exprès dugal fa virus bi ngir bëgg leen a déguerpir bëgg leen a tuxal moo tax ñu lakk néeg yooyee peste boobu ñu doon wax ni janaxa koy indi docteur Baros mi nga xamante ni bii moo doon chargé de la lutte contre l'épidémie dafa joxe woon ndigal ngir ñu rëbb ay janax yi nekk Ndakaaru 40 000 janax ñeent fukki junniy janax rey nañu leen amu ca jenn joo xamante ni bañ ko seetee fekk nañu tawati peste boobu ci moom te dañoo waxoon ni Albert Camus téeréem boobu la peste dañu waxoon ni peste janax a koy joxe moo na ñeent fukki junniy janax de rey nañu leen jamono jooju ci Ndakaaru te amu ca jenn janax joo xamante ni amoon na peste kon mbas la moo xamante ni sunu borom moo ko wàccee moom lay neex mu jële ko fi sëriñ si li ñu man mooy jël seen kurus jàpp julli ñaan sunu borom waaye duñu siif sunu borom li ma la wax léegi rek pouvoir yi fi nekkoon ba nga soxlaa sa télé boobu siifoo leen woon da ngaa jaar fa nga war a jaar di rampe di raamal ñoo xamante ni du ñuy sëriñ ngir am la nga bëgg léegi nag am nga ko fuuy ba tax nga jóg di yuuxu sunu sëriñ si da nga xamul rek te xamoo nitu yàlla ni muy doxale waaye ñoom du ñu siif sunu borom kon alaaj Njaay delloo sil sa xel bew dong nga la jàpp te it am na ñu la jiitu woon ñu bewoon de waaye seenu mujj gis nañu ko kon daal kàddu yi laa doon yëkkati rek ci wax ju ñàkki teggin ji nga xamante ni bii alaaj Njaay mi moom 2STV yëkkati na ko amul fu mu koy jëme lu may ci sunu sëriñ sii la muy fexe nag mooy ñaari pouvoir ñoo nekk Sénégal muy temporel ak spirituel muy pouvoiru nguur gi ak pouvoiru diine léegi nag bëgg na les pouvoirs temporels faagaagal les pouvoirs spirituels te loolu mënut a nekk diine ba mu jógee Espagne def fa juróom-ñetti téeméeri at ñu génn fa jullit yi ci le 1er janvier 1492 ba muy dox ba dugg fii ci Sénégal ñëw Afrique ñëw ba Sénégal ay sëriñ a jógoon góor yàlla bu mag ba El Hadji Omar Foutiyou Tall jàmmaarloo ak notaakon bi Faidherbe di xeex ngir l'islam taxaw gannaawam Tafsir Maba Jaxu Ba jóg jël drapeau bi l'islam di xeex ngir l'islam taxaw gannaawam Ahmadou Cheikhou Ba 1869 mbasum choléra am na fii gannaaw la bataille de Somme Cheikh Ahmadou Ba woote ni ku ñëw ànd ak man yàlla musal la ci mbas bi ndax booba choléra bi dafa àndoon ak caar goo xamante ni bii jur gi dañu doon seen biir da doon daw muy mbas mu metti mbas moomee ci la gouverneur Pinet-Laprade le 17 août 1869
mbas moomee di choléra bi ñu tuddee les messal moo ko fekk ca palais ba mu dëkkoon ca Ndar faat ko góor yàlla boobee sunu borom musal ko ci moom ña àndoon ak moom. kon diine bu demee ba tey ñu fekk ko fi ñoom ñoo ko doon awante ku daanu sa morom jëlaat drapeau ba yëkkati ko ba ci ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne yorul woon ay arme waaye def leen ni woon lu ngeen nar a def l'islam def leen ma ko te bàyyi l'islam mu libre ñu jël ko pendant 33 ans mu nekk ci loxoy tubaab bi yóbbu nañ ko Gabon yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko Ceen Jolof téye ko njaareem fukki at ak juróom soqi wutub sox génnewul jaasi waaye la mu bëggoon am na ko kon El Hadj Ndiaye da ngaa xamandita réew Sénégal bu wuuteeg les pays yeneen pays africains yi sëriñ see tax ñoo xeex ba diine taxaw fii El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu ak mag ñi mel ni moom sëriñ Bu Kunta Njaasaan Limaamu Lay ca Yoof mag ñooñu sëñ Amari Ndaak Seck ànd ak góor yàlla boobu doon xeex di Ahmadou Cheikhou Ba kon xamadi moo tax tey nga jóg di dal ci kaw sëriñ si waa Njaasaan seenu taxawaay ci diine mag ñi ma tudd ñépp notaakoon yi jógoon doon xeex diine mag ñooñu ñoo taxaw tey ba diine sax Sénégal kon yow El Hadj Ndiaye tuut nga lool ci toroxal sëriñ si wala nga dal ci seen kaw lii daal laa amoon ci lu ma doon yëkkati di la xamal ni la àddina moo la jay waaye xaaroo naa la ëppoon alal fuuf gis nañu fa mu mujj kon beew baaxut bu fekkente ni am ngay pouvoir yooyu man nga mettre à part les ministres da ngay yem ci ñoom te bàyyi sunu sëriñ si maa ngi jéggulu bokk yi ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu